kero ka fi ka fiyan bo pare o kiino kiin fata lijante ke do ten kaga rek refo ñoow adna ndeysaan daa a ña baye kiino xe daal usit ke meke o biyom non c'est pas normal ça c'est des désordres ce sont des décès qu'est-ce que c'est que ça noonu la fa demee ko yaale oh Mame Famara ma fa laga de oh nanga jaawale de arit ba daa jaawale waaw Mame Famara moo daan Yaay Ami jël na tànk ba mu bañ oga bidano kine sit keroog moske mbodire o fañangam xaaliram ete refe na wo keroog a fi ka fiyan ba pare wagiro na mi tus on s'en fout sama gaay ku kina diida meke mooy loolu waaw woni fop na roogo yaal o ñoot ku kina wag na wago fiya roogo xoga an kaga soma ref nda koy fat i sabab lu ɓooxa to ogooxa xumwa a foga fog ten waage fañel ndeysaan walirame Njaay Ami Faye ko daan na ko Njaay Ami Faye ko ma fan hop alimin 2 Njaay Ami Faye ko ma fan ya mu balka seylo yang fa série de Faye ko ngi noonu Badara internet o boyo ci dala Badara internet wop Badara internet daan na ko Badara internet ma fa boya acal leen ala sama gaay woo ñi felir sey loolu sey ñi felir acale anu ne mbin Moussa Ponto fa Cheikh Diagne woni ñik feli ro gastilo o gastilo we min
ko ndombo wo